Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na képp koo xam ne def na ko sunu borom subhaanahu wa taala dana ko defal bénéfice bu bari lool te dana ko barkeelal ab liggéeyam dana ko aaral ba musal ko ci lépp loo xamante ne nii lu koy gàllankoor la moo xam muy lakk la wala seytaani wala sàcc wala lépp loo xamante ne rek mën na koo gàllankoor sunu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal mu yomb lool nag. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di am mbégte ak yéene dellu siwaat ak yéen ci ngëneel ak njëriñ yu am solo yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen te lépp ñu di ko toxalee ci di ko sukkandikoo ci alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey nag ñu fas yéene ñëw ci secret bismillahi rahmaani rahim boo xam ne boo demee ci téereb Sëriñ Tuubaa benn ci téeréem muy bu ñuy wax Fathul Wahhab al Karim da nga ko fa fekk mën nga ko fekk itam ci yeneeni téere ci ay téeram wala ci yeneeni toxalekaay ci ay boroomi xam-xam waaye boo demee ci téereb Sëriñ Tuubaa boobu ñuy wax Fathul Wahhab al Karim da nga ko fa fekk muy ku bëgg suñ borom subhaanahu wa taala barkelal la sab liggéey defal la bénéfice bu bëri aaral la sa barabu liggéeyukaay Sëriñ Tuubaa nee na ku bind bismillahi rahmaani rahim fanweer yoon ak juróom takk ko ci barabu liggéeyukaayam yàlla defal ko yiimalim incha allahu taala yomb na lool ñi ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba nga jël sa baaraam aimé ko vidéo bii ngir ñëpp mën koo jot mën cee jëriñu wax ma partagé sax mais aimé bi laa wax ngeen aimé ko ngir ñëpp mën cee jot mën cee jëriñu partage bi itam dana tax ñëpp mën cee jot mën cee jëriñu waaye am bi moo ëpp solo moo ëpp njëriñ kon nag ñaar yooyu yëpp ku ko mën nga def ko ku ko mënul nga def bi ñu njëkk a wax incha allahu taala ndax def gi benn seconde képp lay jël du yàgg ñu ngi ñaan képp ku ko def yàlla na yàlla faj sa xaaju ci zahir ak ci baatin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu